الأبصار يا علم الهدى ممدو واو Cheikh Seydi Hadji Malick يا ترجمان العلم والقرآن dëgg la يا مجمع الأبصار يا علم الهدى ممدو Cheikh Seydi Hadji Malick يا ترجمان العلم والقرآن Cheikh Seydi El Hadji Malick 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 Maodo waaw waaye na soppay Seydi El Hadji Malick yëkkati leen seen loxo ca kaw jar na ko ku ko def gudd fan من ذكر شيخ Allahu akbar عالم متورد waaw مولى خاد الأنام إلى الهدى loxo ca kaw jar na ko شيخ تقي شيخ تقي ممدو شيخ تقي لا يذل بريبة على استقامة بالإله المعاني عين الشريعة والحقيقة إنه يدي المريد لخالص الأديان موسى المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وكما اعتلى القمران هو ذل فضل وافر لمضلل لم يخص سالكه من الخيران وقم المريد وهو سعد مريدي كم للإله يدا إن العبدان ممدو ذاك ابن عثمان الكريم المرتضى شيخ المشائخ منبع العرفان ذاك ابن عثمان الذي أبداننا خير البرية باني الأركان ذاك ابن عثمان الذي يروينا عن غلة من ماء بنان غير بنان تقصد الحاج مالك ممدو يا كنودوي سيد الحاج مالك من ذكر شيخ كم دار فكرك آفاق العلوم وكم كم دار فكرك آفاق العلوم وكم بمبي أخرجت منها مفيدا هاديا وترى مدار جاد بمالك وكمالك كدر مر بمالك للمالك سيد العادي مالك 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 waaye fi raw waay كم دار فكرك فاخل علوم وكم أخرجت منها مفيدا هاديا وترى أبلاي سمام waaye def leen ni ñu màggal Seex def leen ni ñu màggal Malick waay Seydil Hadji Malick waay def leen ni ñu màggal Seex Seydil Hadji Malick waay def leen ni ñu màggal Seex Seydil Hadji Malick waay Mamadou yaay ki ma doy waaw ndax yaa ma wan li ma doy Mamadou ku am li niin
ko jël man mi teg naa jaxay ci kawam jaxay ci kawam jaxay ci kawam jaxay ci kawam Seex Seydi El Hadji Malick jibir gi daal moo may yëngal te bu may dikkal daf may tëral daf may tëral ba boo ma gisee dag may yërëm fekk Maodo moo ma alam ma koy xalaat di gën di gëlëm ma koy xalaat di gën di gëlëm ma koy xalaat di gën di gëlëm cofeel gi daal moo may yëngal cofeel gi daal man Samba bu may dikkal daf may taral ba boo ma gisee dëgg may yaram fekk Maodo moo ma alam ma koy xalaat di gën di gëlëm di gën di gëlëm Samba biñ dalee ànd ba tey yàgg na waaye Samba si lii moom daa dugg xolam. cofeel gi daal moo may yëngal te bu may dikkal daf may tëral ba boo ma gisee dëgg may yaram fekk Maodo moo ma alam ma koy xalaat di gën di gëlëm ma koy xalaat di gën waaye yàlla ànd ak sopp yi sama sëriñ dëgg di ñaan ci yàlla bokk ci waa këram ku ci waa këram rawatina doon taalibe man Samba mi duma dañ di nekk ci waaram ba keroog Maodo di ma gërëm gaa yi ku nekk ak sëriñam waaye man mi Maodo laa gëm waali lu ci waay man sëriñ saa ngi woote ku nekk nan maa gën fekk danoo gëlëm ki gën day nëbb cëram ba ëllëg yawmal xiyaam yàlla di séddale ndabam ku nekk mu jox ko cëram moo jox Maodo lii mu am nga la yow mi bul xajamal mani yàlla di séddale ndabam waaw ku nekk mu jox ko cëram moo jox Maodo lii mu am nga la yow mi bul xajamal moo tax man cofeel gi ma am ci Seydi El Hadji Malick dina ma gaay ndax damay wéet sax di gañ fekk cofeel gi moo may ñaas mel ni courant moo may maas xel mi dem ci maam As mi nga xam ne moo tebbi As ma xaacu naan ko maam As xaasal ma ndax man yaay sama As waaw tàccu leen ko jërëjëf. j'ai assez d'espace ndax bi ma jàngee xilaas ci nga ma nandal kaas ci barke xayru naas xoolal waykat yaa ngi ni xaas ku digg ma ngay way xilaas kon bu nu xamee xayru naas c'est grâce à maam As Seydi El Hadji Malick yaa jël say taalibe yóbbu leen ci rabbu naas dugaloo kenn ambulance xanaa nga jaarale leen APA moo tax bi gaa yi déparé Maodo ci nga indi say arriba yëg leen ni lambi xam-xam Seydi El Hadji Malick mooy tiiraat moo tax pour Martin di xool Seydi El Hadji Malick ba mu yàgg daan ni je crois pouvoir affirmer que tous les marabouts di Kayor Al Hadji Malick Sy est le plus instruit et le plus en rendre même clairement de ce qu'il a écrit ana ku bëgg Seydi El Hadji Malick anglais bi di xool Seydi El Hadji Malick ba mu yàgg daan ne ko I think I can be sure that all highest teachers of Kayor Seydi El Hadji Malick Sy is the most harashid and the most making clear indication of what eros ku bëgg Seydi El Hadji Malick ma way Seydi Aboubacar daan seede leen fay yaay Daba Njaay Seydi Aboubacar daan seede